sa waxu ndey déggu sa waxu baay di taxawaalu guddeeg bëccëg ba jur doom ñëw di ko sànni fi loolu rafetul koo gis xamee li rafetul ndax ki bakkan la yor doomu aadama la li moom mooy loolu rek gana li gëj nañu ko gis moo di xew tey lii xewaat lan la mën a andi wala yan jafe-jafe la ñu mën a andi laat fi nga xam ne mën naa ne moo di ci doon réew xanaa ay yàqute rek yàqu jamono bi rek moo ko indi yàqute jamono bi rek moo ko indi waaw ndax keneen bu gisee lii dina ko defaat nda dee naan sànni na ko fi dem nag kuy xam fu ñu koy gisee yéen yaakaar ngeen fan lañ koy gisee man waaw kenn yaakaaru fan lañ koy gisee ndax xale bi dem na ba bëgg a yàqu ku koy gis loolu ñu jaaxal de waaw man mi di wax yow sa buñ ko bu ma ko mën ma jël ko dinaa ko yor téye ko am na ku sëy ati at yoroo doom yow nga jur doom dem sànni est-ce que xam na ne moom bu demee sëy namaat keneen xam nga dara leeru ko ci waaw mu ngi noonu nag xamoo ëllëg ni muy mujjee yow nga ne yow ku ni ma ko waxee léegi rek gis ngeen ne taax yi nii la amee Cheikhouna gis ngeen noonu sapeur ñu ngi noonu ci taax yi vraiment mu nekk lu doy waar xewee fii nga xam ne mën naa ne moo di si Diamaguène gis ngeen nit ñi ñëpp ñu ngi noonu taxaw nit ñaa ngi noonu taxaw boobu ba léegi waaw ñoom ñëpp di xaarandiku ba xam na sapeur dafay génne parce que nee nañu sapeur gis na xale bi mais ba léegi génneegu ko mu nekk lu doy waar xewee fii nga xam ne mën naa ne moo di si doonu Diamaguène pour mbokk yi nga xam ne rek yéen a ngi bàyyi xel fii nga xam ne moo di ci Sénégal instant benn ndaw la ñu sànni fii xamuñu ndax yaa ji da ko jur ba pare kii nu ñu ko waxee xale bi dafa màgg ba pare waaw mu jël ko sànni ko kenn xamul exact daal mais nekk na lu doy waar ni ma ko waxee rek nee na parce que nee naa leen léegi am na ñu bëri ñu ngi bëgg li nga xam ne mën naa ne moo di doom amuñu ko tey nga mën a jël doom vraiment di ko sànni ci li nga xam ne mën naa ne moo di ay bâtiment nekk na lu doy waar te acte bi nii mën nañ ne gëj nañu ko gis yàgg na lool parce que dinañ mi ngi doon am ñu ngi ko doon dégg lu bari mais mën nañ jàpp ne lii gëj na am lool tey ñu gisee ko fii nga xam ne tamit moo di si Diamaguène mu nekk lu doy waar taax yooyu ngeen di gis foofu la ñu sànni li nga xam ne mën naa ne moo di xale bi mu nekk lu doy waar encore une fois nekk na lu doy waar pour mbokk yi nga xam ne rek defe naa ne boobu ba léegi yéen a ñuy bàyyi xel fii nga xam ne moo di ci Sénégal instant wax naa leen ko léegi lii xew Diamaguène nekk na lu doy waar vraiment gis ngeen noonu sapeur ngeen di seen noonu ñoom ñoo nekk vraiment ci bâtiment bi noonu sapeur ñoom ñoo toog noonu ci bâtiment bi noonu ñoom di préparer pour génnee li nga xam ne mën naa ne moo di xale bi am na ñu ne génnee na ko ba pare am na ñu ne génneegu ko kenn xamul mais mën nañ ne nit ñi daal actuellement ñu ngi fees depp nit ñaa ngi fees dell fii nga xam ne moo di la mbir mi xewee mu nekk lu doy waar daal nekk na lu doy waar gis nga leen noonu nit ñaa ngi noonu ñoom ñëpp vraiment taxaw donc nit ñaa ngi noonu ñoom ñëpp vraiment taxaw waaw lu ma mën a wax ci loolu mooy ñaaw na trop man ki moom bâtiment bi sama xarit la Assane dama xëy ma woo ko téléphone ma ne ko Assane doo ñëw ñu dem Sicap Mbao ci Ndeye Maguette mu ne ma maa ngi ñëw léegi mu ñëw ma ne ko kon xaaral maam lu ma eggale ñu dem mais dafa toog à peu près 10 minutes téléphone am sonné mu wuyu ne sama bâtiment bi ma ne ko Assane lan la mu ne ma ku tudd Jaara moo ma woo ni ma dañoo sànni bébé sama bâtiment bi ma ne ko bébé nañ dem mu ne ma dee bàyyi ma dem commissariat ji Sicap Mbao fii guy ga ma ne ko doo ñëw ñu xool ko ba pare mu ne ma non kon demal man ma dem police maak sama copine bi toog Basine ma ne ko Basine nañ dem ci tabax ba ñu xool léegi Assane génn dem police ba bi Assane génne dem police ba ma ñëw maa ngi fi fekk ku ñuy wax Chérif mu ngi tiim xale bi vraiment niñ ko fekkee ñaaw na te kuy jigéen di jur rek
lii ñaaw na daal. dundul te man sama gis-gis man li ma gis bébé bi sànni wuñ ko fi tey sànni wuñ ko fi démba peut-être ki ko gis daf koy door a gis mais du lu tey du lu démba ñaaw na nag ci képp kuy jigéen ki ko def parce que jigéen moo ko jur te ak nu mu munti demee rek mën nga ko téye wala nga maye ko parce que ñi bëgg doom ñi ngi fi amuñu ko ni ñu fekkee xale bi ñaaw na ba fu ñaaw yem. yéen ban heure lañ leen informé exactement. ay 13h léegi bi ñu Assane demee commissariat le temps que mu egg man ma woo adjudant Mbaye mu ne ma man maa ngi Kaolack mais maa ngi woo commissaire ma woowaat adjudant Mbaye mu ne ma éléments yi ñu ngi ñëw ci lañ ñëwee monsieur le maire tam Pape Moussa Fall ñu ngi koy nuyu ñëw na sapeur ñëw na jël nañ xale bi mais ñaaw na trop ñaaw na ba fu ñaaw yem parce que xale bi ku jurul sax boo ko tiimee métti na ñaaw na waxantuma laa ñun ñii di yaay ñaaw na métti na trop métti na waaw. mais yaay booy tamit lu tax xalaatul yu nañ ne yóbbu doom ji fi nga xam ne moo di ci ay pouponnière wala tey nit mi ngi bëgg a jur sax mën nañ ne mënu la jur loolu doy na waar. waaw doy na waar vraiment doy na waar parce que pour man boo juree doom yaa xam ci sëy nekk wala nekkoo ci sëy foo munti nekk rek pouponnière yaa ngi fi maison rose yaa ngi fi nga yóbbu ko fa même dëkkandoo yi nga xam ne amuñu doom sax ku leen jox ñu tëyal la mais lii mu def dafa ñaaw xale bi nag defuñu ko woon ci saaku defuñu ko woon ci mbuus man dama gis ne dañ ko doon suul li jot a génn ci kaw nii peut-être moom moo def mouvement mu sulleeku wala dafa suul eggul mu bàyyi kaw gi mais suulul lépp mbagg yi ba ci bopp bi yooyu yëpp mi ngi doon feeñ mais ñaaw na métti na trop. non man li ma dégg dañ ne ñaari xale yi doon foo mais man moom fi ma toog Assane la ñu woo ki ko woo xaritam la jaaralu tudd mais man exact moom mënuma la ne diw moo ko gis mais Assane moom ki ko woo daf ko ne ñaari xale yi doon foo ñoo ko gis boobu man Assane maa ngi toog ak moom sama néeg ak sama benn copine loolu daal laa si mën a wax waaw. mu mel ni tamit zone bi ñu nekk c'est zone boo xam ne kër yu bëri ay tabax la bu ngeen doon wootee à travers insécurité pour autorités yi ñu mën leen jàppale si ay lampes pour mu leer. ay lampes waaw surtout loolu parce que fii nekk na loo xam ne dëgg la ku nekk yow yaa xam fi sa doole toll ba eggale woo wala defoo mais boo amee sa kër ba mu toll fii war nga mun def barrage wala loo xam ne ku fay dugg bi du yomb surtout loolu boo yëkkatee sa bâtiment ba mu taxaw war nga ko mën a sécurité ba du dugg bi du yomb mais fii lii du première fois maa ngi rappelé bi ma nekkee xale benn weeru koor sandi woon nañ fi doom tamit comme nii doom bu jigéen mais ci jour bi xam nañ ki ko sandi woon bii tamit yal na ko yàlla nit te ku ñu dimbali tamit ñu jël parce que fii dafa yàqu lu nekk nga fiy gis ñu duñu sax bëgg a am di am ay connaissance ak yenn nit yi parce que da ngay romb ñu lay traité comme non seytaane wala indicateur parce que ñi ngi fiy def lu bon te boo rombee ñu ne kii peut-être war na mën a woo sécurité wala war na mën a woo police dañuy romb sax ay xale yu ndaw di ñuy saaga wala ñu ñuy menacer loo xamante ne jaaduwul fii jàmm gën li fii am rafetul daal pour ñu gën ñu jàppale métti na trop waaw. jërëjëf Serigne Touba auzu billaahi mina sheytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si yeneen bi waaw ñoo ngi métti lu nag li fi am si koñ bi waaw si jàmm gën bi yëpp arrondissement waaw département jàmm gën si Sicap Mbao bi waaw gars yi moom moo loolu rafetlu wuñ ko parce que fii lañ ñëw si bâtiment bi indi fi benn tout tànk gars yi malasan sànni ko fi sim nga ñun nag loolu mosuñu ko rafetlu parce que dañoo doon ay jàmbaar doon ay bañkat yoo xam ne tey bëgg nañ suñu gox waaw ñu leen di dégg si ay mala sam waaye si anam yu nice anam yoo xam ne képp ku ñu gis dinañu waaw gën a respecté mais tey xale yu jigéen yi lañ war a yar xale yu jigéen yi dañ leen a war a yar seen waajur yi dañoo war a communiquer ak seen doom yi parce que lii lépp mal communication bi la parce que léegi da ngay yar sa doom mu juddoo si koñ màggee si koñ xam nga doo ko éduquer xam nga doo def si boppam bi ay leçon de morale yoo xam ne dina mën a waa doon xam nga loo xam ne lu représentable daal mais lii kenn rafetlu wu ko métti nañu ba si lii sànq nii man maa ngi ko yëg ay 2 heures yooyu dañ ma yee tax expliqué ma génn ñëw assister parce que ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ te dëkkandoo mënulul morom ma lu dul lii li ni mel mën nañ ne gëj na fee am waaw bu nekk am na benn message boo xam ne yaa ngi ko bëgg a lancer ñi nga xam ne ñoo di nguur gi rek waaw nguur gi moom comme li may wax rek ma la sam waay comme ñi nga xam ne ñoo jël engagement jënd ay gaale si àllum point bi fii ku si tabax sa gaale bu yeggul tax def si ay porte
parce que booy moom fii dañuy dugg si àll bi di foofu booy fii lañ mooy seen fowukaay mais nag ku si tabax sa gaale ba mu jóg boo si dóoree ay porte benn booy du fa dugg ba di fa def dara parce que guddi gi fii day ñàng fii dafa war a am ay lamp am ay lépp fi amul ay lamp parce que gàlle yi bëri nañ fi kenn dëkku fi booy di fi fowee xam nga seedi honte fii kenn mënul wax lépp nañu état bi jàppale gëstuñu waaw ñun fi ñu dëkk nii Malasam waaye si digg town bi lañ dëkk si digg dëkk bi kon tey Malasam waaye gox bi dafa war a mën a leer waaw nekk si sécurité bu baax mais fii insécurité la ñuy dund loolu baaxul. bëgg am doom mën nañ ne jafe. tey mën nañ ne pouponnière yi aussi tamit ñu ngi fii. xale bu jigéen bi lan moo ko dal wala lu mu xew ba tey mu jël doomam di ko dugal ci ay mën nañ ne ay bâtiment. waaw non mais nag gars yi fii booy dañoo dëgër fit de. booy yi laa la wax ñun ay mbëru làmb lañ de mais booy yi ñoo ñu ëpp fit. barki maam Seera Fall parce que booy li ñuy vie moo dul vie bi affaire bi du muy daw rek dafa war a di dox waaw mais booy yi ñoom nay daw rek affaire bi tollootul foofu affaire de doom du lu ndaw loolu lu mag la ñoom jàpp nañ ne fo bi ay fowutaat yooyu amul sens nañ ko denc ba war a am jëkkër ñi war a am soxna mais affaire bi du ay gaspiller sa life xam nga sécage sa bopp dugg si bâtiment yi di sëy yooyu affaire yu ñàkk fu la yooyu baaxul gars yi dañ def seen bopp ay nit mais affaire u mala yi nañ ko génne seen bopp yi gars yi duñ ay mala ay doomu aadama lañ doomu aadama da ngay def yëfu doomu aadama waaw pour Malasam waaye leçon lay doon rek pour ñëpp sim nga mais ne si temps bi xam nga di bazarder seen bopp di am doom fu ne loolu rek bokkul si cër bokkul si waaw diina bokkul si lislaam jërëjëf yow kontaan nekk mbokk yi ñuy suivre maa ngi leen di nuyu baax a baax kenn ku ci nekk ñi fi daje maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam waaw lii xew ci nga xam ne mën naa ne moo si jàmm gën nag nga ko gisee mu nekk lu doy waar vraiment lii xew moom yàgg na fee xew xam nga jigéen ak xelam rek daa am jigéen yoo xam maanaam seen xel guddul waaw te jigéen ñaari xelam daa war a gudd mu yeewu ba pare ñaw waaw li yàgg na fi am bi mooy 3e fois mu fi am jàmmala saa yi dem fa gënte ba sa xol sedd am sa liir ñëw sànni ko maa la ko wax yàgg nañ koo def de yii yàgg na doy waar. déjà tey am na ay pouponnières yu fi nekk am na yéen ñoo xam ne mën naa ne ñu ngi bëgg am doom mënuñu am doom naka la nit mën a jëlee li nga xam ne mën naa ne moo di doomam vraiment naan da koy kii nekk lu doy waar. waaw moom mooy loolu ñoom man la saa yi ñoom xanaa dañoo gàtt xel rek mais doom moom wërsëg la ku la ëpp doom moo la ëpp wërsëg waaw ñi nga xamante ne am na bëgg nañ doom mënuñoo am doom bu ñu amoon doom duñ ko sànni ñoom ñi nga xam ne mën nañoo am doom buñ demee ba am doom ba nar koo sànni ñu dem may ko ñi nga xam ne orphelinat yi buñ ko mayee orphelinat yi ñu bëgg doom dañ fay ñëw orphelinat yi ñu bëgg doom buñ fa ñëwee ñu may ko ñooñu mu neex waaw. lan ngay wax góor gi parce que lii mën nañ ne nee nga c'est la 3e fois ban message nga xam ne tey jii nii war nga ko mën a lancer ci li mel. waaw ñoom am na ñoo xamante ni rëy doo nga leen jàpp man bu ma ëmbee defet la wala saa yi du ma doomi góor yee fii ëmb du defet ëmb fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi te doomu ëmbali ñoo dàq tekki sax doomu ëmbali seen yaay nangu moo tax luñ dugg dañ koy gagné bu dee football dañuy aak lu ñu xëccoo ñoo koy jël ndax seen ndey mooy nangu matul ma ndey ju nangu ndey ju nangu maa xam ndey ju nangu. yow lii kañ nga ko yëg. man bi ma ko sànq laa yeewu rek ñu wax ma ko mu ñëw ba tiim liir bi waaye liir bi dafa commencé yàqu di xeeñ ba pare di wert man dama jommi sax waaye liir bi bopp bi mu ngi ci biti ak ñaari mbagg yi tànk yi moo nekk ci biir suuf si xale yu ndaw yi ngay gis nag ñoom ñooy fooy ci mbal mi lu fi xew rek mu fi sànnee lii rek ñoom ñoo koy feeñal. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax